asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen ñiy suivre seen sama xalaat yi ngi leen di nuyu di leen ziar baax a baax di leen fàtte yéen ngi seen programme plante de la semaine muy garabu semaine bi garabu semaine bi nag toujours dina am gàncax goo xam day sax ci réew mi ñëw ci professeur Ousmane Ndiaye comme ni ngeen ko xamee muy borom Boga Bio nekk praticien maanaam kuy faj tey sukkandiku ci ay gàncax yu sax ci réew mi voilà loolu mooy liggéeyam ñi nga xam ne soxla nañ ko ci en privé mën nañu koy contacter ci numéro boobu nekk ci vidéo bi numéro bi nag du pour laaj ay question ci jëm ci vidéo yi ñuy def voilà mais pour comme da nga ko bëgg a seeti la quoi moo tax ñu obligé woon ko mu joxee numéro bi léegi leen xam naa dina bëri ñu ko ciy sonal ba des fois sax xam naa dina day am problème parce que du changé numéro bi waaye objectif bi loolu la woon pour rek ñi nga xam dañu faa bëgg a ñëw bëgg a jël rendez-vous kase loolu taxoon ñu ne nañ ko partagé voilà mais léegi tamit comme affaire doo ko mën contrôler voilà professeur nag ginnaaw bañ la nuyoo ziar la léegi plante de la semaine tey lan ngeen indi loon waa plante de la semaine sëñ Pape comme ni nga ko waxee rek ñu ngi lay indi leen sàngol garab yi sax fii ci réew mi waaw léegi nag bëggoon nañ xam sàngol moom lan mooy ay njariñam ci wàllum wér-gu-yaram ak nuñ koy jëfandikoo ci dosage yeeg yu demee noonu waaw niñ koy jëfandikoo surtout foofu la ñuy njëkkee bala muy ñëw ci li muy faj parce que waxoon nañ ko ci wàllu impuissance sexuelle mais waxoon nañ ne la garab goo xam ne gu mat a moytu la mooy garab gu wex la te genre garab yi nag moo tax médecins yi ñii da nga xam ne dañuy def la médecine moderne naan la boo ci naan lu bari mën na la indil ay insuffisance rénale exemple man ndax dafa nekk garab gu toxique donc xaabaabal ci baaxul donc loolu aussi moo tax ñu dañu koy ciy wax waxoon nañ ne man gis naa ku leen wax naan boo ko amee xooj ko mu fanaan xaw ma lan mais yooyu mooy yi rey nit garab gi boo demee ci ñi ko xam dëgg mag ñi dañaa wax ngay cap maanaam li boo jëlee sa kaas wi danga ko ciy jël def ko ci 1 minute 2 minutes 3 minutes maximum bant bi dindi naan loolu lañ ko xamee nañ koy utiliser mais xooj ko suba ba ngoon asabalaak mu fanaan moom bu yàggee day dagg sa xol mu dagg sa rein donc cap lañ koy utiliser donc gis nga mais mas naa dugg ci net bi nag ku leen wax naan ma dégg na ko ma TikTok la xamatuma fan la naan boo ko xoojee xaw ma lan ma ni kii rey la loolu tamit bu ñu mënee dimbale ñiy wax ci garab tamit di xam garab aussi da ciy baax surtout looy jox nit waaw am na garab yoo xam ne nag bi ñu ko waxee Pape amul danger lu mel ni ay saxaw ak ay ngeer ak xam nga ay new ak loo ci naan amul problème mais dafa am garab yoo xam ne boo ko yàggee di naan dafay indil problème donc yooyu tamit mooy les plantes toxiques kenn du ko jël lu yàgg waaw kenn du ci naan lu bari mi ngi noonu mooy bii nag ñuy wax sàngol ci la bokk donc kon noonu la kon utilisation bi leer na defe naa njëkk leer baax na plante toxique la waaw kay tuuti lañ ciy jël liñ ciy jël moom di nga ko wax mu leer ñu ko xam ku def la ne nag yow yaa fi la dafay am lu am solo Pape démb dafa am ku ñëw sama bureau mi ngi jógee bay beneen dëkk jógewul Sénégal pour faju si ndax ba ko jox sama numéro mu ñëw mu am problème mu rein bu mu ñëwee mu ni médecin yi dañu ko bul jël garabu olof ma ne ko est-ce que garabu olof moo la jox rein bi mu ni non daaw ma ko utiliser ma ko kon mi ngi noonu taam nga ko mais après mu mujj xool dafa yëkkati xaalis bëri bay am bi muy dem ba pare jox ma jël sama numéro te dëgg fi du sénégalais déggul sax olof mais pour war na ni ça veut dire il faut ñuy waxante dëgg il faut ñuy leeral nit ñi toujours yàgg naa ko wax garabu olof du joxe insuffisance rénale mën na ko joxe nag peut-être comme muy genre garab yi ñu wax nga xam toxique la dosage yi respecté woo ko mu jël lu bari exemple loolu la foofu lañ ci jublu soo gisee médecin yi di lañ ko moytuloo dama yaakaar ni loolu moo tax ñuy wax loolu la sax mais du garab yëpp waaw pour nga xam li nga mais li ngay jël boo ko xamee mu warut laa mën a gaañ comprendre bis bu ne am na ñoo koo xam ne ba mu juddoo ba léegi mi ngi naan saxaw moom lay ndékkee wala mi ngi naan café moom lay ndékkee te indil ko benn problème te loolu plante médicinale la te médecin yi looloo tax sax ñu koy tere nit ñi mooy dose yi nit ñi dul xam ak ñu bëri léegi comme TikTok yeeg yi ku nekk di ñëw moom dañuy wax dara bu la neex tegoo ko fenn médecin yi loolu waaw loolu moom jër na xeex moom dëgg yàlla parce que lu mel ni sàngol nga bëgg cee jël loo nit lu bari yaa ngi koy rey dëgg la mag ñi ko xam li ma la wax noonu lañ koy utiliser wala boog am na ñoo xam ne buñ jëlee reen bi nii mu tooy dañ koy dañ koy yëy nii rek muucu ndox mi pare nañ ci jeex na gis nga loolu ni mu tuutee comprendre suñ ko yëyee nii yëy tuuti muucu ndox mi loolu ciy génn pare nañ ci loolu suñuy utiliser wala la ñuy utiliser waat
léegi nag yow nga jël takk wala ñetti ren wala juróomi ren ba ko xooloo nit suba ba ngoon benn butéel Evian mun naan ko mais kooku yaa ngi koy rey te yëgoo loolu donc moo tax boo gisee nag ma sonn ci wan leen danger bi ni mu mel ba pare doog a dugg ci njariñ yi kon mi ngi noonu donc bu ko defee nag garab la goo xam ne bëri na njariñ moom day faj ni ñu ko waxee woon ci impuissance sexuelle ñi nga xam dañu am wàllu télé dañ ko jël lu yàgg yàlla mën na leen a saafara ñi am bopp buy metti les maux de tête aussi buñ koy jël yàlla mën na leen a saafara bu la yaram buy tàng yàlla mën na leen a dindil li ñuy wax infection mammaire nga xamante ni ci ween yi dañu am problème mu ween suñ koy jël yàlla mën na leen ci dimbali ñi nga xam dañu am éléphantiase maanaam tànk yu néew yooyu ba ngande defoon nañ ci vidéo defe naa moom it buñ koy jël yàlla mën na leen ci indil saafara donc ñi nga xam ne dañu am problème mu parasite tamit ay saan ak yu demee noonu yàlla mën na leen ci defal vidéo kii solution ba ci hépatite ñi nga xam ne am nañ hépatite tamit buñ koy jël surtout ñooñu nag moom nañ moytu dose yi ñu waxoon yu bari ñi nga xam ne ñooy am li ñuy wax hyperthermie mooy yaram buy tàng nga xam ne dañoo am tàngat aussi suñ koy jël aussi yàlla mën na leen ci saafara defal leen ci xéewal ñi nga xam ne dañoo amee biir bi metti aussi donc noonu la moom it buñ koy jël moom sàngol yàlla mën na leen cee dimbali donc niñ ko mën a waxee kon antidouleur la lépp loo xam ne métti la sàngol moom aay na ci mën na koo dindi fatiguement aussi que ce soit fatiguement général ak yu demee noonu yaram buy metteeg yooyu sàngol baax na ci infection gastro-intestinale nga xam ne problème mu biir la intestin yeeg yooyu buñ koy utiliser yàlla mën na leen ci defal ci xéewal ñi nga xam ne ñu amee ay infection générale tamit buñ koy jël yàlla mën na leen cee defal saafara kon yooyu yëpp sàngol mën na ko saafara mais toujours dañ leen mën a wax que ni nit ki mën na ko bañ a jël c'est-à-dire que tey li mu bëgg a wax Pape masoon naa ko wax ci benn vidéo daa mel ni nag da nga ko daggoon sax mais jarul dagg c'est-à-dire man li may faj tey sàngol bokku ci samay garab sàngol bokku ci te teewul maa ngi faj c'est-à-dire li ma ci bëgg a wax mooy nit ki du tee dañ ko wax nii rek da nga ko war a wuti am na yeneen boobu léegi yëngal lim nii da koy faj waaw bu dalul nit ki soxlul mu koy jéem a naan soxna waaw même mën na dal nit ki sax te nit ki du utiliser sàngol moom yeneen seet waaw kay parce que ñun ñi ngi ay bis bi dañu wax yii yëpp def naa gis nañ ko ci ay yeneen garab du am problème donc comprendre nga donc noonu lay demee c'est que seulement vidéo yi moo ñu waral garab bu nekk rek dañ xam ay njëriñ wax ay njëriñam rek pare ci mais ça ne veut pas dire que nag nit ki da ko war a utiliser tout le temps am na lu ñuy wax ci bopp bi metti mën nga dem seeti beneen garab am na lu ñuy wax ni mën na baax ci infection mammaire def nañ ci yeneen vidéo yeneen garab ainsi de suite ak éléphantiase bi def nañ ci vidéo entière joxe ci ay yeneen solution biir bi metti moom bul xam mi ngi noonu donc garab yi ñu joxe ci yeneen bari na donc garab bu toxique dañ ko fee war a bàyyi en général man yi may faje yëpp yu ci bëri boog yu toxique yi dama leen a bari da ngay moo tax da ngay gis nit ku jël sama garab te naan la waxul saful dara parce que étude boobu laa njëkk a def bi may combattre loolu dama ko liggéey bu métti woon la dama xam garab yu baax yëpp tey weex dama leen a classé ça ne veut pas dire que baax ñu de tey xay nit woo na ma xam nga def nañ ci vidéo Pape nit woo nañ ma ci njariñ yi ñu ci def te man samay garab amul xay waaw yi may joxe dafa kii quoi amul xay senjañ bi amul ci samay garab comprendre parce que li tax ma écarté ko ñaari thèse la benn bi mooy boo ciy jox nit lu bari mën na ko indi problème mais beneen bi bu fekkee da nga bëgg résultat lu garab gi baax te wex am na koo koy jox su ko jëlee benn yoon ñaari yoon mu wex dootu ko jëlati da koy teg du ko mën a naan ndax wexaay bi quoi te léegi bu waxee nag naanu ko kooku mënta am résultat dégg bu ko defee nag léegi nag am na yeneen garab yoo xam ne ñi ngi faj di def le même chose que garab yi te wexuñ donc loolu tamit il faut nit ñi xam loolu leer na macha allah xam naa boo amee tam loo ci bëgg a dolli loo xam ni laajuma la ko ñu mën ko tëjee vidéo mën ko tëjee waaw comme Pape ni mu ko waxee rek garab moom yëpp a ci yam dañuy bëri njariñ toujours nañuy xam nañ leen di utiliser dose bi loolu mooy sunu problème man loolu sax gisuma ni problème la parce que dañ naan dose mooy sunu problème non du sunu problème du sunu problème c'est-à-dire bu ñu bàyyi woon ak ku nekk la nga mën ñi xam di ci wax du nekk problème comprendre mais bu fekkente ni yow xamoo ba pare bëgg a wax loolu mooy indi problème
gars yi donc daal di am métier yëpp léegi fa dañoo bëgg nekk ay fajkat te jànguñu ko garab. waaw léegi c'est ça la vérité tamit. gars yi ñu génne si daara amuñu apprendre bu ñu samp wala ñu samp apprendre doxul. ñuy dugg di faj bi comme nit ñi wéruñu. waaw faj bi dox ñu gis kenn di ko ci am te xaalis rek ñu ne am faj bi am na xaalis. waaw effectivement dafa am faj bi dafa am xaalis nit ñi wéruñu. dafa am xaalis moom. waaye nag ñu bëri ñu si dugg moo tax ñu dugg si. te mënuñu. nit ñi wéruñu ñu bëri ñuy faj mënuñu. état bi régulé wul. kon problème bi day am. parce que sa classe gi comme toog seen du koy jàpp seen ñaam ñu ko wax. dañ leen di forcer ba ñu génn jox ñoo am ngeen responsabilité. waaw yéen a bàyyi vide fii dañ naan tubaab bi dañ ne la nature a horreur du vide. waaw maanaam loo war a occupé soo ko occupé wul rek ku ko war a occupé ñu moo ko occupé. waaw ñi mën bu ñu occupé wul espace bi. di wane li jaaru ndax ñoo mën. ñu toog seen ndox ñi mënul ñoo ñëw occupé espace bi. effectivement ji nga ci politique looloo ñuy dal léegi. ñi am xam-xam te am compétence. comprendre nga te maanu. toog kenn ku ne yor sa business bopp rek jàpp sa ruq. ne duñ politique. après ñi nga xam ne maanu wuñu jubuñu amuñu compétence di politique. après ñoom ñoo mujj seen réew. waaw c'est vrai. di def loolu neex nag. te duñ ci mën dara. li ngay wax ni Pape. bi may jàng faj. di jàng lasraar. moo tax ak benn góor goo xam ni yéena ma ci lu bari. def naa mas naa ko wax ci benn vidéo. bëkk nekk sëñ Mansour la woon biñ ci waxtaanee. ma ni ko man de temps yi dama bëgg commencé di faj ak di comme que maa ngi yàgg naa cee gëstu. man ma ba nga ko waree def dafa yàgg. li ma wax ni yàgg na li ma wax ni ëpp na 15 ans ci ginnaaw. mun ma bi nga ko waree def dafa yàgg mënuma ki warta faj. di faj. ku dee moo ko rey. mun ma ki warta faj. di faj ku dee moo ko rey. mun ma waaye ki war a faj. te fajul ku dee moo ko rey. mën nañ tey foofu vidéo professeur kon ñuy seetaan ñu ngi leen jox rendez-vous ba vidéo bi di ñëw. incha allah ci l'essentiel de la semaine. jërëjëf.